أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي wañaxal kalaami rasidan wa mursidan wa fikrati nawir waxal bi arsida mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi dikkaan nañ ak yéen comme niñ koy faral di defee ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret ubbiku la naam lasaraarkat yi dinañ xam secret bi bu baax waaye am na ñoo xam ne xamuñu ko ñooñ mooy ñu ko tax a jóg te secret la boo xam ne lu yomb la te lu yéeme la lool ci wàllu ubbi ko bala ñu ciy gën a sori ñu wax la yow mi soog a ñëw te topp suñuy jotaay bu fekkee da nga bëgg a def lu seet wala listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi faral di yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi mus xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu waxee génn mbokk yi kon ñu ñëw ci secret bi ne indil tey secret ubbiku la bu yéeme képp koo xam ne da nga tëju wala nga jàpp ne da nga umu fexeel ba def lu secret bii di ko jëfandikoo incha allahu rabbi suñ borom dina la ubbi ci lu gaaw da ngay bind lu fatiha ay boo bind nga bind rabbana aftah baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayril fatihin noonu nga koy bind ba fatiha bi jeex alhamdulillahi rabbil alamin nga def rabbana aftah rahmanir rahim rabbana aftah maliki yawmi din rabbana aftah إياك نعبد وإياك نستعين ربنا افتح إن الصراط المستقيم ربنا افتح صراط الذين أنعمت عليهم ربنا افتح غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا افتح ba noppee boo ko mënee nga ubbi nga tëjee ko baytu Sëriñ Tuubaa bi muy fattaahu wahaabu yaa rafaahu yaa maliki liftah wahabliya warsuqni bikun laana mbokk yi lii boo ko mënee bind fukki yoon ak benn nga bind ko fexe ba boole ko ak waswasuur di ko jëfandikoo altine alxames tëju goo mën di tëju laa wax tëju gum man di doon soo koy jëfandikoo faw suñ borom dina la ubbi te xéewal dina la yomb lool incha allah rabbi kon lii mooy secret bi nga xam ne moom lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen la wax yow mi soog a ñëw tey topp suñuy jotaay boo abonné ko ci seen bi nga abonné te gën a yaatal vidéo bi mu gën a yaatu ndax vidéo yi nii def yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet mën nga ñu contacter ci numéro yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf